ak ziar bi la ci kilifa jotaay bi di Sëriñ Xaadim Mbàkke ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko yàlla du dal ko fan bu wér lay jërëm suñu mag ci yéene bu barkat Cheikhul Xaadim di ziar mboolem waa section bi yëpp moo xam waajur yu mag yi la te adulte yi wala waajur yu jigéen yi ak femme yi ak ñu di jël ñu di ziar ñëpp di ziar mboolem dëkkandoo yi ak am di jàmm yi yëpp mboolem ku koy baas bi ñu dégg suñu kàddu noonu ñaanal yërmande suñu borom ak njëkkalam barke seen Tuubaa di leen ndokkeel itam ci weeru tedd bi ñu nekk ci weeru koor di ñaan suñu borom nangu jaamu gi te defal ko gërëmam te wéral kër yi te yaatal wërsëg yi te fekke loolu ko at yu bare bari wa ma dalika ala Allahi bi aziz di jëkkante nag ak waxtu bi di ko di sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññante ñu jëm rek ci benn tomb boo xamante ni mbokk yi bëggoon nañu ñu laayante biir ndax def soxla ko te muy tomb bu am solo te mooy jikko yi dellu gannaaw yàqu bi jikko yi di yàqu wala su ñu koy fàttali bu baax a baax rawatina ñu am responsabilité moo xam waajur yi la moo xam kilifa diine yi la moo xam kilifa aada yi kenn ku nekk am na ci responsabilité lii di xew te mooy yàqu jikko yi su jikko yi yàqoon na day laal diine yi laal société bu baax a baax ndax ñi fi yàlla yónni woon defar jikko moo leen taxoon ko kon jikko mooy diine su jikko yàqoo rek diine mënatu la rafet mënatu la aw yoon te sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom lañu suñu borom joxoon ni nu roy ci moom mooy modèle bi moom nee na defar jikko moo tax suñu borom yónni ko innama bu'istu li utammima makarima al-axlaaq bi ko suñu borom di tàgg ci jikko la ko tàgg wa innaka la ala xuluqin aziim kon jikko yooyu yi moo tax mu wàcc ci kaw suuf ak mboolem ne ko jiitu ñëpp kon nit mëne su koo defar ko jikko baax loolu tax kenn ku nekk ñun am responsabilité ci dund te ña ngi yi nooy def te seen jikko mën a def suñ borom bi ngi aji yónnee ji itam loolu la waxoon yónni bi mooy defar jikko taxoon mu yónni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin baatu rahma foofu maxaasinul axlaaq nga koy tekkee ngir mën a jot dëgg-dëgg aaya ba te xadis sax moo ko firil boppam ndax bu suñu borom ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin moom it mu ñëw ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon da ngay xam ne aaya bi makaarimul axlaaq moo tax ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi nga toll koo xamante ne nii ci dellu gannaaw buñ ko nattee ak ñi ñu wuutu ci barab bi soriante na lool nag liggéeyu seytaane la muy liggéey boo am doole nag boo xamante ni ni muy yàqe moo gën a gaaw suñu defar ndax jamono soppiku bi mu soppiku fi mu toll nii nga xam ne adduna bi soriante tuñ benn ëtt la boo xam ne li ci xew ñun ñëpp a ko yëgal
te loolu nouvelle technologie bi suñu la ci wax yaatoo yaatu loolu itam war naa tax bokk yi gën a fagaru gën a bàyyi seen bët ci njaboot bi gën cee def yitte ndax njaboot gi ñooy suñu mel ni suñu ëllëg buñ ci defut yitte ba lii xew-xew ci soo ëllëgee ñun ñëpp noo koy bokk yëgal te Sëñ Tuubaa bi ku mag ñi laaj ni ko ndaw lu yeewu bu màggee nu muy mel mu ni leen mag mu xamadi te bokk yi ak lu fi yàqu mag mu xamadi ko yàq rawatina nag bu amee wërsëg wala mu am baat ndax dañuy def ni référence la te du référence léeg-léeg nga dégg ko lay def dara ñu nit bàyyi diw ko wax te mën naa bàyyi diw moom xaw fu muy teg tànk bakkanam rek lay dox loolu moo tax ñu war a sonn bu baax a baax ci yar ndaw ñi teg leen ci yoon ki sos liggéey bi nag gis nañu ci Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ñoo am na moom day mission mooy xeexal lépp lu yàq yaram ndaw ñi ci diine loolu moo doon mission mu jeexal ci ab dundam ci wet bu ne dem na sax ba bind ak xasida boo xamante ni nii ba feetu lay leen na ko tudd jooy naa guddi toog guddi ay rankoñ ñu sotti waaye nee na du alal du yàq de du itam nit ñi cër buñ ma ñàkk a jox waaye nee na jikko yi sotti ko moom a jooy jikko yi te jikko yi ni mu delloo gannaaw moom doy na waar te li ci gën a yéeme mooy dañ koo yëgul noonu ñi mu dal ci suñu kaw yëgul suñu jikkoo ngi soppi koo dégg muy jàmbat ci ñun crise économique lay jàmbat muy kenn ku ci nekk fi nga toll jàpp nga ni waroon nga koo weesu bu fekkee julli ni da ngay doxal sa tànk jàpp nga ni waroon nga am oto bu fekkee kër nga jàpp nga ni kër gi waroon naa weesu fii bu fekkee di liggéey jàpp nga ni waaw waaye sa jikko yi dellu gannaaw mu bigoo te ñun ñëpp xam nañu jikko yi ni mu ñaawee fi mu toll nii yéeme na te wala buy wax ak yow day mel ni kuy kañu ndax wala buy wax ak yow naan fu ndox daan taa boo demee fekk ko seet koo gis mu koy wax rek jàpp na ni jàmbaar na ndax teppal nga mooy raafagut ba jeex te bokk yi teppal fajul aw ma rafasul ay bool day tilimali seet te ci ngiis la jëm loolu mooy liñ fi doon séenee ko si néew léegi ci kanam mu ni mel foofu la jëm ndax fu ndox daan tànn gi da nga war a puus sëñ Moussa nag daa waxoon ni fu lu baax ne foofu baaxu ko ko yóbbu waaye bu fa saxee nag ay defarkat a fa nekk ñoom ñëpp ñu waroon a laxasaay doon ay soldat mbaax gii nga xamante ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmbat te sëñ Tuubaa def ci liggéey bu rëy bii mu liggéey ñu sàmm ba suñ njaboot gi ñëw bu ëllëgee am lu fekk lu wér jëng loo xam ne danañ ko mën a tey waaye bu ñu bàyyee ak jamono ak ñii muy doxe tuuti ci kanam danañ jàpp ni yëf yi ay léeb la woon te loolu wala yaasu billah ñu gis ni defar jikko ñi nga xamante ni ñoom la suñu borom teg ci seen loxo mooy waajur yi ñoo am responsabilité bi yàlla ndax ñoom la yàlla jaarale njaboot bi ci ñoom kon kenn waru leen caa jiitu suñ ko tëlee nag la ñuy wuti ku leen ci dimbali moo tax ñuy jël doom di yóbbu teg suñ daara ba ndax jàpp ni moo la ci tane war na la jàmmal dimbali moo tax ñuy jël doom di yóbbu ca école ba ndax jàpp ni système bi niñ ko ràbbee war nañ jàmmal dimbali ci yàlla moo tax ñuy jël doom di jébbal sëriñ bi ngir jàpp ni jikko yi ci moom mën na ko sotti ci xale yooyu yëpp barabu defarukaay la
waaye bokk yi bu fekkente ne am nañ ak seetantal te yor suñu bët di xool gis nañu mboolem barab yooyu yëpp max gi dugg na yëpp max gi dugg na ba yow mi am xel sax di xalaat da ngay mujj jaaxle mboolem système yooyu da ngay jaaxle ban modèle nit lañ bëgg a tabax te waroon nañoo am échantillon boo xam ne dañ naan ku mel nii lañ bëgg a produire ci suñu daara yi moo tax ñu raat ko nii waaye ñun ñëpp gis nañ ni li ñuy produire ci daara yi léegi yu ba ci lu mu ci mën di doon rek maxal nga boo xamante ni ñu ngi jàkkaarloo moom te amuñu saafara loolu nag da ngay wax ni mooy kon la mag ñu doon wax looloonu dal sàmmi ba ñëw ñi baabalu gën la suur te loolu musiba sàmmi ba ñëw ñi baabaloon gën la suur ñi baabal mooy yéere woon bàyyi noonu rek suñu nga xam ne kenn topp te dañoo bàyyi noonu rek mu dem yow nga topp ca sàmmi yéen ko jàng ba ñëw ñu gën la suur rek loolu gàcce la kon laaj na ay soññu laaj na ay taxawaay te bokk yi yarum njaboot bi moom la mu suñu borom di laaj règlement de compte bi dox suñu diggante ak suñu borom laaj na njaboot bi ci la bokk ndax la yonent bi nee na kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te ab sàmm kat dees na ko laaj li mu doon sàmm anam te sàmm ñaari raa doo mën nañ koy bindal ñaari raa yooyu su ko remplir su ñëwee ñu fay su ko remplir bu ñëwee ay sanction moo ci jàpp mooy bu mu réer bu mu róo bu mu réer bu mu róo ñaar yooyu rek lañ koy bindal su réeree baa mu róom soo ñëwee am na la leen bu jëm te société bi fi mu doon nii buñ dee nat sunu wax bu dëgg ci jàngoro yi jikko mooy tawxiid lañ ñàkk te yëguñu leen ñeme lépp ñàkk tawxiid tax ñu ñeme li ñuy def lépp ñàkk xam tawxiid tax ñu def ñu di ko def duñ ko def waaye buñ fexe woon ba tabax nit ñi ci tawxiid am na loo xamante ni nii ñëwuñu ko seenoo xel xalatu même buñ ko sañee sax jomb nañ te loolu lu doy waar la nga gis ni société bi yar mënta ñàkk waaye fañ koy tàmbalee na day sori su fekkee am nga efficacité ci bëgg a yar ndax mag ñi de amoon nañu sensu juri doom ñëpp baax mag ñi moom amoon nañ sens boobu juri doom ñëpp baax góor ak jigéen la nun ci am ñaari doom ñett am na ci koo xamante ni bëggoo toog ci jataay mu waa ko wut sëriñ ni kii yaa ko wut te loolu ñu ngi ci teg suñu bopp loolu lan waroon a xool jàngoon bi lu ko war am réew nag moo ko jëlee yow bu yàqu te bopp ba lay tàmbalee waaw te bopp ba lay tàmbalee bopp ba nëbee rek ko ci des lépp daal di yàqu moo tax suñu kilifa yi waroon xoolaat gestu njaboot bi xoolaat itam ñi ñu wóotu ci barab yi nañ doon doxale ba am résultat dañu am ndax rétroviseur bi ko tubaab di def ci waxtu bëgg lu rafet daa bëgg a gis la ca gannaaw ñun mag ñi ñooy suñu rétroviseur te mag ñi ñu gën foofu te bu ñuy natt nag ngay xam ne dañoo jóg ci suñuy nattukaay ñun ñëpp kenn ku ci nekk buy natt day jàpp ni jamono ji moo tax jamono yi mag ña ndax danaa la waaw kër yi gisoo suñ baay yi suñu maam yi ci ay néegi ñax lañ dëkkoon léegi yow ciment la tiim wala am nga air plus nangam ay mbaam ak fas lañ daan war wiit yaa ngi fi taas yi tabarakallah col gi la mag ñi daan sol fi mu ni kenn xalaatu koo sol fi loolu leen gën a rafetu col gën leen a neexam leen waaye yooyu du nattukaay yooyu doxinu jamono ci jikko lañ waroon a natt day gis mag ngeen gën jikko bopp
ci côté bu nekk ndax loolu yi ñu doon am la mu néew néew bokkoon nañ loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax taxawaay bi mag ñi amoon ci yaram seeni njaboot ak defar seeni jikko ñu gis ni loolu tàmbali ba day sori loolu ñu faral di nettali koo xamante ni dafa am doom yóbbu ko ci kilifa bëgg mu yaral ko mu toll ci dal jàng mu delloo ko ni kii yar ko weesu mu delloo mu amaatee doom bis ba fere laata muy del si la ko booleeg lay tay indil ko ni ko kii nag laa bëgg moom nga dimbali ma ci mu wax ko baat ba mu ko waxoon ni ko kii tam yar ko weesu mu ni ko yaa ngi bëgg a jaaxal indi naa fi ko toll ci daal jàng nga ni ma yar ko weesu ma indiwaat fi koo xamante ni nii bis bi mu feree del seekut nga ni ma yar ko weesu mu ni ko wax bi nga bëggee ma yaral la nag ma ko waroon wax ma tànnal la ndey ñi kon ku tànn waajuru jigéen lañu tàmbulee yarul doom foofu la mag ki daan tàmbulee moo taxoon ñu am résultat bi ñu am waaye daw ñu xaar rek ba am njaboot nag door a xaar ñu ko yar noonu yi bu góor di tànne noonu la jigéen war a tànne tànn ba bii nag ñun am nañ ci problème ñun mënatuñ koo defal suñu njaboot mënatuñ koo defal te dara warlu ko lu dul ñàkk kilifteef yooyu benn la ci ku ci jaboote aw góor wala jigéen ñàkk bis nga sàcc ci seeni wax ku ni man kenn du ma wutal may wutal sa bopp te loolu ñu nga wax mooy réalité ñun ñi ñëpp it ku ci nit ñëw sa biir kër di nuyoo ci bëgg sa njaboot la ngay def mooy woo ku jigéen ki mu ñëw toog nga ni ko ñii yaa leen tax a jóg loolu mooy dégager nga sa responsabilité wala amoo responsabilité ndax bu d'accord na bu d'accord ñëpp ñu sotti mooy amoo baat te moom li ñu bu xamul ko dañ ko waroon orienté te ñi koy orienté yow mooy responsable principal bi yow yaa ngi yaayam te dégagé na leen bu yàgg génn na leen ba ngeen yëpp ñu génn ngeen ndax léegi ñun ñëpp liñ maase di ko wax mooy njaboot gi njabootu kanaara la kanaara dañuy xëy jiital doom yi topp ci ñoom fa doom yi jëm foofu la jëm moom amul jëmukaay ndax noonu la war a demee warut a demee noonu te gone yi ñaar ñi ci seppi su fekkoon ni sax dañ fa dugal ñu xaw a tane ñoo xamante ni mën nañoo wuutu ñaar ñooñu waaye ñaar ñi génne amul ñu leen mën a wuutu ci société bi ñu fa mën a dugal ndax koo dégg mu ni may wutal sa bopp ñu ko dëgg bu dee góor xaritam yooyu yi muy àndal ñoo koy wutal bu dee jigéen itam xaritam yi muy àndal ñoo koy wutal te ay baat rek la ñuy yett yoo xam ne dañ koy sol ci noppam te baat yi benn du ci réalité mu gëm ko loolu mënta indi résultat wala bala du tey bu yàqu nga ba gis ne jiwu bu baax ci suuf su baax lañ koy def door a yaakaar résultat mais bu jiwu yu baaxee te suuf si baaxul doo am résultat bu suuf si baaxee te jiwu yu baaxul doo am résultat mais da ngay gis ni ñàkk kilifteef góor yi gaar na ba tax li xew ci njaboot gi mooy toujours foyer yi ñu taxawal base ba mooy dëgër bopp ku góor ki day yëkkati bàyyi na ko tegal ci suuf ku jigéen ki yëkkati bàyyi na ko tegal ci suuf ñoom ñaar ñoo jëfandikoo seen force bi leen suñu borom jox taxawal sëy ndax mu leer mën na faa juddoo mënu faa juddoo te loolu moo di gañ ji ci société bi ñëpp di ko gis moo tax li ci dem bëriwut moo tax divorce bu bari sëy
fukki sëy yoo takk ren bu demee ne juróom-ñaari dañ ne ñett yi ci des ñaar ñaa ngay jàmbat kenn kaa fa toog ñu ni kon ndax jigéen ñi nangootu la sëy wala góor ñi ñoo nangootu la yor soxna wala kilifa yi condition yi ñi maye moo baaxul yooyu yëpp question la ñu gis ni kon ginnaaw foofu lay déparé matoon naa xoolaat mag ñi fiñ ci tegoon seen tànk te mag ñi ñun ñëpp xam nañu am nañu résultat ndax jikko yi amee moo nu ko war seeni njaboot ñoom lañ ne ndax kenn mënta niru bokk jàmbur foo gis ay bokkam lañ ne foo gis rek ay bokkam lañ ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon iyyakum wal aafa na ngeen bàyyi xel sëriñ ndax day royaat moo tax wala fi daan wax ni képp ku la càmmiñam néew ko bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen ba càmmiñ la képp ngay jur ndox moom nga jaaj rek loolu rek waaye man wax moom jikko da ci am yoo xamante ni deret la sëriñ la am yoo xamante ni nag environnement bi moo koy def ci nit kon bu ñu bëggee yar faaw ñu delluwaat xoolaat système bi mag ñu ràbboon ñu teg ci suñu tànk mag ñi looloo taxoon ñu nanguwuñu woon a jaxasoo ci taax yi te àll ba leen dawal jëm ngir ni booba àll ba environnement bi set na lenn luy yàq jikko nekkagu fa moo tax ñu dawal wuti àll ba pare itam delluwaat ci seen biiri bokk te seen biiri bokk it lañuy tànn jël ñu bokk yëpp de ci biir bokk yi lañuy tànn demal kër sàngam ay sëykat la demal kër sàngam ñu am ngor lañ kër sàngam ñu am diine lañ kër sàngam ñu gàttu tànk lañ ñu gàttu làmmiñ lañ qualité yooyu yi ñu doon wax ñun yooyu lañ perte ci moom moo tax kersa amatul moo tax yërmaande amatul ak bokkoo daal amatul dund ndax bokk ginnaaw doo ci sëylu bokk gi bu dee bokk nga ci ñu ko rey te yooyu mi ngi am nga gis ni yooyu yëpp yu ndaw ndawaan la yoo xam ne dafay màgg ba mujj moo law ba nekk fépp te suñu càggante rek ko waral nga gis ni kon mag ñi seen jikko boo ko doon tënk danga naan woyof mën a muñ yaatu tabe lewet gore dégg ndigal ak am jot jikko yooyu ma lim xool leen ko léegi ci biir société bu dee woyof nit ñi léegi képp ku ci man di doon boppam da koo jege tuuti rek mu war la boppam wala mu fëgg dënnam ni la xamoo may kat mooy daal di bëgg wan dayoo te loolu diis rek moo ko waral mooy jàpp sa bopp urus bëgg a def nit ñi përëm mooy waxtu bu ci nekk nga jàpp ni yow yaa ngi ca kaw waaye nit ñi moom ci sa suuf lañ ne may wax ni sooroolu jumaay Tuubaa ji boo ca nekkoon ba tiim nit ñi da ngay jàpp ni nit ñi ñoo ko gën a rëyam waaye ñoom itam buñ téenee xool la yàqu picc yam ci ñoom foofu nga leen teg rek fa lañ la teg te da ngay gis mag ñi suñ borom joxoon na leen jikkoy woyof amoon nañ daraja am baatin waaye musuñu ko wane woon man nañ cee joxe exemple rek sëñ Tuubaa mi ñuy wax naan daawul toog ci kaw sëñ bi daan toog ci kaw jëm ci mbooloo ñu génneel ko sees moo daawul am te loolu lépp ak waaye fu ma ko defal musta imposé mag ñi leen toog leen ci suuf waaye ñoo demoon ba seen du ko cër ci seen bopp
sëñ bi yilifoonu ci baatin de yilifoonu ci xam-xam yilifoonu ci wilaay ay jikko la lu gën la jikko te loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom doon ko wax ni ko walaw kunta fassan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik su fekkoon ne da nga doon nit ku rëy nit ku iñaan nit ñi duñ la wër te bari na ci nit ñi ñoo xamante ni ñoo jabooti ganaar yow bu toog yi tollee ci ferfu mu ngi yenn doom du ko jege ndax sàll wi rek liy jëfandikoo ci seen kaw bopp yi def rek waaye dangay gis ni mag ñi suñu borom wërsëgale noonu jikko ju am solo te mooy jikko yu doom tax ci seen bopp tawaare Abdul Qadir Jilani doon na wax ni damaa xool buntu yu jëm ci suñu borom yëpp daal fees ba ñuy raj loo waaye buntu tawaadoo toroxlu nee na moom laa gis ni kenn nekku fa fa laa jaare léegi boo wàccee sa bopp dañ lay jàppe ku ñàkk fay dañ lay jàppe ku jëmul fën te wàccee sa bopp waaye ak ñàkk fay ba bokk moo tax mag ñi daañ ci boole baat bu am solo mooy man nga maa fekk ma tëdd nga war ma waaye tëddal ma war la moom kenn ni mu ko wax waaw man nga maa fekk ma tëdd nga war ma waaw mooy woyof bi daw tee ñaanul kenn ndimbal ndax bu la ci dimbale rek ak yabaate way jóg boo ko nangu loolu ngaa woyof te kenn du la ci dimbale parce que bu la ci dimbale moom dañu toog sa kaw nga gis ni muñ mën a muñ ci seen jikko la bokkoo loolu jamono xañ nañ ko loolu xajootul dara kenn lañ xajoo te bokk yi koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa sëy yi tasat doom yi génn seen kër baay ak rakk yi tàggali ko mag ñi nangu tànd ak yooyu yëpp ñàkk na mu muñ rekk la ñoom ñëpp mag ñi dëkkoon nañoo ak ñoom ci benn barab te daawoo nañ ko coow waaye lañ daan jëfandikoo mooy mën a muñ seen ayib sëñ Fallu dana wax ni ñaar rek la fi bàyyi xaj ak xajoo xaj seeni bon ak xajoo seeni bang ñaar yooyu rek tax ñu doon ni sang waaye li metti lépp ñëpp a ngi leen di metti li dal ñëpp a ngi dal seen tool waaye mënu muñ rek tax ñu mën cee génn te société bi mel na ni muñ moom jaar na fi léeg-léeg nga gis ñaar ñu jote ci lu tuuti loo xam ne xamuñ ko woon sax a jar ñu jote ca léeg-léeg ay gaañu am ca léeg-léeg bakkan mën na caa jaare rot léeg-léeg sax la neen mën na caa xew muy demante ci yoon te ñàkk mën a muñ dong waaye boo mënul muñ tuuti rek mu jàll léeg-léeg sax nit ñëw kalaamel na ne la diw wax ba dëndul tàng waaye nga defal ko waaw baax na joojee sax doo ko weesu waaye nag fu mu tekk joojee mu def tekk di la déglu ba xam ban réaction ngay def ci la ñuy wàtte di la sant ndax jàpp ne dox nga ca te fekk doxoo ci dara su mu ñëw tuuti rek affaire bi rek ñëw baat bu am solo la muñ ak muñ lante ci suñu biir ci yi ñuy seq ak yiy traversé ci suñu diggante waaye da ngay gis ni ñàkk mën a muñ góor yi tax na fi doon ko ci jàpp ni da ngaa war a beru ku jekk rek jàpp na ngaa war a beru léegi lu ci bari boo ñu xalaat fi doon même buñ mënta am kër ñu ngi xalaat appartement ñoom ak seen soxna képp léegi rak bokkut ab jarbaat bokkut doomi nijaay bokkut léeg-léeg ñooñu ñëpp kenn nga ci fa ñëwul ndax mag ñi foofu lañ ne woon lépp ñu woon foofu kër yu rëy lañ daan yor njël lu yaatu am na ci ñoo xam sax seen njël àggoon na ci bu ñuy woote am dënn la ñuy fëgg ndax mën ñoo wër di woote te ña ñuy dundal féetewuñ leen fenn dañ leen a dundal rek ngir yàlla innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'a wala shukura
soxlawuñ merci bi ngeen ñi delloowaat soxlawuñ ngeen demaat ba mu jamono yàgg ngeen di del si waat naa ko la yàggu na ko woon def nañ ko yàlla rek a taxoon moo leen may wàccuwaay bi ñu am ci société bi cofeel bi nit ñi am ci ñoom ba amul sago loolu rek ko war ndax ngor nag li muy réeré ci biir fàttaliku lay fanaan nit bu dul fàttaliku amul ngor te nit ñi gaaw nañoo fàtt jamono toll na foo xam ne fi mu ne koo ci abale daal bu naaj wi tàngee bu kër gi seddee du ko dellu si da koy sànni foofu la nit ñi toog maam bari na ñoo xam sax fi mu ne boo leen envoyé woon xaalis rek may leen ko fi mu ne jëlaat sa numéro wala ne la merci donc buñ ko rek yaa ko loo kay naa ko ndax agsi na mu commencé di lay yooyu jikko yu suufee la mag ñi amoon nañ ak yaatu lool ba daan nañ tegoo loo xamante ni da nga naan kii li mu tegoo ndax attan na ko tegoo ci njaboot nga xam ne ñu nangu njaboot gi def dara la ñu am akas néew dana leen ko bàyyee soxlawu ci dara lu leen teg dara xanaa ku dem ba am sa xel bopp di ca tegoo ca mu bàyyi la ci ndax xam na ni sa njariñ waaye da ñu leen teg dara te lépp luy mën a dimbali nit ki mu taxaw daa ngay sonn ci nit boo ñëwee dañ la dëkkal fii bu tëdd jotee dañ la tëddal fii bu sukk jotee dañ la sukkal fii yooyu mooy yu gën a jafe fi ñu ni Dakar génn nit ñi daw jëm de moom gaa yi ne ñaar fu gën a jafe mooy tëdd ak toog loolu lekk foo tëdd moo ko gën a jafe te pourtant bokk nee na fa ne mais ñàkk xajoonte moo tax te nekk ne mën nañ koo bokk waaye amuñu xol mën koo bokk mooy dañoo xal yaa ko amut espace yi xëtut xol yi moo xam xol yi moo xam te loolu jikko la joo xamante ni ñu moo tax bàyyi xel yi nga gis ni itam ni ñàkk tabe dana waral ak noonu nit ñi bañantewuñ dañoo jariñantewuñ waaye bañantewuñ mbokk mu am njariñ kenn du ko wàcc mbokk mu am njariñ de su ko fàtte mbokk mu am njariñ de su ko bañ kon koo bañ ci mbokk yi dalaa war a jariñ te jariñu la te loolu muy am te dara warul ko lu dul korkoral ni ci sa poos képp ndaw ay responsabilité tax na kenn toppatoo dara kenn mënatul a dégg dara léegi loo dégg sax da ngay fannaaral boo la waxee nga ni dégguma ko woon wala waxuñu ma ci dara dégg naa ko mais kenn waxuma ci dara ku la ci war a wax dara yooyu tax na mbokk yi gën di sorante tax na mbokk yi di gën di noonoo ndax seetaan mu bari nga gis ni itam ni gaaw a yëg sa bopp tax na itam jafe-jafe jàpp muy léeg-léeg nga wax ni képp juum ci wax ji képp mu mere la ci te danga juum ci wax te gis bu gis boppam rek moo tax wala nga wax benn baat mu dégg ko moomale ko bopp ndax mu ñaaw njortam yooyu yëpp da ci am seytaan itam doon bëri mu am doole nag moo xamante ci yooyu lay potoxlu ñu ko yóbbu ci dimension boo xamante ni ak gu fa pourtant mag ñi teeloon nañoo xàllal ngir réeroo amut ñàkk waxtaanam te ñun nangutunoo toog jot gi mayu na ko wutal buñ ko placé itam ci suñu dund yooyu tax na relation yi waroon na am suñu diggante yooyu amul te dee ngor moom daa jeex ngor ba ngor jeex mooy bañ a ñaaw sa diggante ak sa borom sa diggante ak say nawle yi nga bokkal léegi ñu toll ci jamono joo xam ne koo déyanteel mu seet koo wóolu rek ba dégg ko say secret doo dégg ko ci mbedd ma
wala muy tere ne ba ñëwaat ci yow léeg-léeg nga wax ak nit mu enregistré audio ba passe ko keneen audio ba day wëraat ba agsi ci yow nga xam ne góor ñi si benn góor ñi méttul même booy wax ak nit da ngay jël ay recette parce que appareil logiciel yi ci nekk mooy day enregistré wax te ñu bari fu mu ne nii def nañ ko seen appareil lépp looy wax ak ñoom mi ngi ñu enregistré te léegi ñu ngi dugal ci débat boo xam ne sa yoon nekkul ci wala mbir sàngam ak nangam loo ci xam wala ak mbir sàngam ak nangam di la caytu ba xam yow noo kii te fekk ci mbokk lay wax nga wax ci ba ni xaaw ñu envoyé ñu ko déggal diw li mu wax ci yow bu la romb te du la nuyu nga jaaxle naan diw man lu ma ko def moom it mu naan xam na li ma def te yàlla xam ne mu yëgoo dañ ngaa pièce koo dégg mu lekk waaw dénkaane jotaat ca moom jafe na lool boo dénkaane boo jël si waat dañ lay jox rajo te xaaral nga ñëw képp la waxoon ndaw jóg dugg ci biir jox sëy loolu la yonent bi jàngale woon mooy bu ma la dénkoon 1000 francs yoo xam ne weccet la même boo soxla weccet waroo caa weccet su fekkee maanu la su ma jëlee nga joxaat ni 1000 francs këyit di ma wanum njàmbare damay xam ne yow xamoo sa diine dundoo ko ndax soppi nga li ma la joxoon waaw yoo xamante ni déedéet lay teg teew doo ko xam yooyu yëpp ci yàqu teg jikko yi la bokk wax ak asgor nga ni ko waaw te bopp yi waaw dara wóotiwu te yàlla seere ni waaw ji nga ko wax naroo ci dara day baagante moom ba tële mujj toog nga gis ni itam ni yooyu dafa yaatu tasaaroo te foo ko foogewut la lay dalee Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa daje ak sëñ Cheikh Mbacke France ñu wax ko ne ko sëñ Cheikh bi ci hôtel sàngam Cheikh Tidiane dem teeti ko te ñoo demee sëñ Cheikh daa wàcc ci sàppe bi ñoom ñaar ne ñu toog di waxtaan nee na waxtaan nañ fa lu mat 2 heures de temps waxtaan ci bopp bi waxtaan ci réew mi ak tolluwaay yi waxtaan ci politique bi ñu waxee pare Cheikh Tidiane nee na ma ni ko nag Cheikh Mbacke dama noo yet la mais mu ree ma ni ma ci la mais ma ni ko di ma toogee fii ak yow ñaari wax ñuy wax maa ngi yow kenn selon te Sénégal doo wax nee na suñ ci wax ni ko Sénégal dama fa gisul ku may waxal Cheikh Tidiane si ni ko Sénégal ak ni mu toll nga gisoo ko koy waxal mu ni ko dee mu ni ko Sénégal suñ ci wax ni ko Sénégal ñaar rek dafa nekk kii li mu wax gëmu ko kii ci def li mu wax du ko def ñoom ñaar kenn mënatu cee wax te loolu moo ni gàññi ci société waaw koo xamante ni li muy wax dara du ko ci def noonu ko ci dara la ci ñëw ak koo xamante ni li mu lay wax moom gëmu ci dara te ñaar ñëpp la ñuy dikkal dañuy dikkal te fan ko foogewul la ñuy dikkal loolu lu doy waar nga gis itam ci yàquteg jikko yi muy borom xam-xam yi nga xam ne dañ koo jàng rek ngir werante kenn jàng ko itam ngir bëgg ab place yu occupé ci umma bi moo tax ñu jàng yooyu li ñu indil jafe-jafe yu bare bari la ñu indi boo gisee Sénégal coow li ni pour mooy ñi jàng dafa bari waaye ñi jàng ngir yàlla bariwut ñi jàng ñëpp am na kenn ku ci nekk am cause yu tax nga jàng moo tax plateau yi duñ jubóo ci dara dañuy werante rek ba temps bi jeex ñu ni temps bi jeex na bu ëllëgee ñu invité waat ñu faneen ñu werante waaye bu fekkoonte ni waxtaan wi pour war dëgg la bu dëgg jibee ak jimiñ bu mën a jibee day ko nangu waaye da ngay dëgg ñu la wax na dëgg waaye waru koo wax waaye ki ko wax na ñu lañ jàpp ni waru koo waaye dëgg mu dëgg la wax na dëgg waaye fi mu ko wax wax na dëgg waaye ni mu ko wax te loolu jikko bi yàqu la nga gis ni
sëñ Moustapha moom soxna Xadi Fatma may Moussa nettali ni ma sama bàyyi sëñ Mourou Xaban bi may jox sëñ Cheikh dani ma joxuma la ko ngir ne day seen nijaay loolu taxu waaye danaa la wax li tax ma jox la mooy borom xam-xam la waaye du waxtu wax jotu borom wërsëg la waaye du fo borom doole la waaye du tooñ ñett yi nag ñu ko fi am ci réew mi ñi ci normal bëriwul ci normal bëriwul ñi fi am xam-xam bari na ñu sànq ndax bokkuñu école yu ñu jàngee te mag ñi biñ fi nekk ci Malik lañ tënku ngirum Malik ci la ñuy jàng moo tax suñ doom yi mënoon a weccente ci daara yi te pas-pas yi lu ci feeñ tijaan yi jàngee ci murid yi jàngee ci tijaan yi ñuy jàngee ci xaadir yi te gis-gis yi wuutewut waaye bi ñu ubbi ko école yi bari kon yi génn dem jàngi ñu jël siwaate ci lu coow li bari boole ko ngi ñàkk maanu ci boppam amul maanu te lu mag ñi bàyyi woon xel la mooy dogal ngànt ki nga wuuteel ci li ngeen wuutee nga dogal ko ci ngànt nangul ko gis-gisam moom it mu nangul la sa bas ngeen ànd ñun dañuy critiquente critique bi tam weerante lañ ci jublu xaw wi sa sutura ci penc mi lañ ci jublu am na ci gone yi koo xam ne daa jàng gi ba ñëw fa la jëlee lam xam nde bu doon diine dong jërul génn si réew mi fu sëñ Mbàkke bu sa nekk sëñ mot dem ne fa sëñ yaa di turé ñëpp ñi ne fa loolu jàng sa diine jaamal ne fa jàng sa diine jërul génn waaye dañuy génn nit ñu raxas seen bopp yi def ci la ne ñu dikkee xam nga lu mu doon critiqué bàyyi ma mooy soxla yu bari ci kër gi daal moo ko jaaxal te bàyyi la attaqué ñu ko daal mi nga xam ne diine ak mi nga fonk sa sariya ak soxla yu bari ci biir kër gi daal jaaxal ñoo bàyyi ni ko kaay mu wax la lu ci xew sa yaay laa wacc te yëgoo ko sa yaay laa wacc te yëgoo ko mooy mag ñi nekk seen biir kër yoruñu ñi waaye amoon nañ sutura akuk dal ak mën a xajoo ak bëgg a yar seenu njaboot tax dañ lay bàyyi li ci biir kër yi ngay dund ci njël li di dugg si biir nekk di génn di am soxla di ko wax mu di ko faj waaye xam na ni yoroo ko moom xam na ni yoru la say jàmm yi xam na ni yoratu la te loolu fi mu doon ni amu ko ko ci wàcc jigéen rek fi mu doon ni du fawal say bagage indi ji ko lislaam may mu toog ko sa kër sax doog ko may moom it du ko nangu waaw daan man ke fu ñu wàcc doo ko topp balaa ëllëg nag kenn ku ci nekk ñoom di wuti délégation di yable ngir médiation te loolu la doon islam doon nag yooyu ñu mat a bàyyi xel la nga gis ni itam ni bokk na ci jikko yu suufe yi nga xam ne jikko yu suufe la mooy li xew ci réew mi nga xam ni dañuy jàpp ni lu bees la waaye lu fi yàgg la daa feeñ rek mooy sutura su xare te fi mu nii Sénégalais day mel ni kenn ku ci nekk moom sa yéene mooy mbalaan mi sa morom sàngoo moom yaa ngi jàpp ci coll ba di ñor di moom bala nga am jàmm moom mbalaan ba daa muuree ñu xamante ay sutura waaw xamante sutura te loolu lu yaatu la lu tasaaroo la itam gis ni jikko ju bon la itam bu dee ak ngóor jigéen moom bàyyi ma yi sax ak guñ ci gisoo ko ñaari bàyyi ma yu góor yu seq dara te ñoom dara tënku leen kon su ko doomu aadama àggee su ma radadnahu asfala saafiliina jooju yi su borom jox foofu doomu aadama àgg te mooy salumu yahul mooy xamut dara ba pare ab tooñkat la te nit ñi jàpp nañu seenu xel ñor na ñoraay boo xamante ne nii li ñuy wax di ko layal
fekk ñàkk am xel foofa la tàmbalee. moo tax suñu borom bi ulaa'ika kal an'aam yéen a ngi mel ni ay bàyyi ma dama yàgg mu yéen sax yéen a gën a suufee bàyyi ma bal hum adall kon daal loolu ko dul ñi ñu dëkkandoo yi ñu am te bokkuñu ñoom diine bokkuñu ñoom pas-pas ba pare ñu def leen ay royukaay ay référence yu ñu leen jàpp nañu ñoom ñoo ne ca kaw loolu gisuñu leen am xeet nañu loolu itam yóbbe nañu jafe-jafe yu bare te mooy ñu gëmul yàlla te ki yàlla yónni ci ñun teeloon na noo yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeloon na noo xamal ni da ngeen topp ñu gëmul yàlla ba buñ duggee ci paxu mbëtt ngeen fekk leen tey noo ngeen ñoom ci biir pax ndax ci lépp lañ leen di roy ndax léegi fi mu nii ñun ñi rek fi mu nii ku ci nangoo liggéey fi mu nii génération yi ngay àndal ak américain lañ lay wax dañ naan diw américain la parce que moom dafa nangoo ñu fi boo organisé woo ñu ni diw tubaab la boo ñemee dëgg ñu ni diw almaa la waaye léegi fenn yi am góor yi jël tappale caaxaan yi ku ko yor te yooyu yi ñu wax jikkoy jullit la loolu la yonent bi doon jàngale ñoom xëy na seeni prophète lañ leen doon jàngal loolu téye nañ ko ci téyewuñ lépp waaye téye nañ ci jikko yooyu ñoom ki ñu doon jàngal jikko yi gën ci jikko yi mu joxoon yëpp sànni nañ kersa amatul du ci góor du ci jigéen du ci gone yi noonu kenn ku ci nekk loo bëgg a wax man nga koo fan ko sentir loo bëgg a def man nga koo def fan ko sentir loo bëgg a sol man nga koo sol ñun ñëpp am nañu jaaxle kenn ku ci nekk boo génnee sa biir kër ubbi sa néeg taxaw ngay jànnoog sa biir kër loo xamante ni wóor na neexul yàlla te neexul te mënoo ci dara mënoo koo sax da ngay wax ba xotti waaye dara bëgg na dara te mooy rafle yu xew doonte defe na ni sàngu nañ te nit boo dugg fi mu ne am wàllu si ba tàng ngay fekk waaye séeréer yëpp boo ko waxoon ni l'islam kay tànn l'islam bu ci am ñetti complet bu dee jigéen boo tànn loolu l'islam rek l'islam doo am ñetti complet te ñoom jàpp nañu yëpp officiel loolu jikko la kersa fi mu bu dee gone yi léegi daanaka lu ñuy sotteel foofu mu ndox tubay joo xam ne booy sol da ngay jàpp di ñor di mais ni kuy bëri konkat di ñenk lépp day def mbubb moo xam ne boo ko solee bëgg a jàpp képp mënoo ndax loxo yi ni mu bindoo moom mënta ànd ak mu jàpp kon da ngay xam ne kii dundu diine ak ay jin porochar yoo xamante ni daanaka problème yi ñu ko wutal loo xam luy signification ak ñàkk jëm boo xamante ni da lay wóor ni kii moom tàggatul boppam ci yëngul ndax tubay joo xam ne foo toll yaa ngi wogganti ko moom mënta ànd ak liggéey te yooyu yëpp fi mu doon nii ci média yi lañ koy jëlee di ko seetaan tubaab yi di ñu nax di jouer ay film di def ay sketch li mu bëgg nu mel nii ñu di ko laxas ci biir film yi dina ko war te loolu ndox bay bëgg a dee jàpp ni lu nu wan réalité la te fekk boo demoon ba fekk leen fañ nekk noo ko di tubaab yi bokkuñu ci loolu polochar yi rek ñoo koy def te ñun ñoo ñëwee suñu référence nga gis ni suñ bëggee sóob ci dara dañ ñu koy wan ci gisukaay yi surtout nag internet bi fi mu ni nga xam ne ni mu kenn ku ci nekk moo la gën a jege ci koo am ci sa famille rek internet bi la gën a jege ndax jàppandal bu ñu ko jàppandal lépp lu doon bañ nga teg ci sa bët léegi ñu ngi la koy wan te fa nga koy seetaane man duma ko fekk te man naam sax mooy ñi ngi koy seetaane la maa la ci dimbali ba pare ni damay yar mais du ma contrôler suñ kër yëpp am na bii fii léegi njaboot bi heure bu ne dañuy connecté léegi da ngay gis koo xam naan ko ne léegi dematuñ fenn parce que ñoom ñëpp léegi ci seen appareil lañ ne mais ndax xam nga ki ñuy waxal ku mu doon li ñuy xool xam nga lu mu doon 3 heures du matin da ngay wëlbati ko xool sa waa kër ñëpp nga xool seen téléphone ñoom ñëpp ñu ngi en ligne kon tëdduñu dañoo fàttu waaye tëdduñu
waaw ci yan grand place la ñuy fréquenté lan la ñuy xool lu ñuy def te am na loo xamante ni yow sam xel du ci àgg wala bu ci àggee da ngay fenati wala nga jàpp ni loolu amut solo ba mu xëy ni tës ci sa kaw. gone yu tuuti yi rek da ngay seetaan ci ëtt bi léeg-léeg nga gis ñu yor ay bant jàppe ko ay fetal léeg-léeg kenn joxoñ ko morom ji mu daanu parce que da ngay wan ni ko léegi tiire naa la bal léegi da nga war a tëdd wane ni da nga faatu. loolu ay film la yuñ seetaan waaye léegi yeneen film yi ñu seetaanaat te porno yeeg yooyu da ngaa def bu ñu wéetee duñ ko def defe bu ñu wéetee duñ ko def moo tax ñu mag du tari ak mag du jàng ak caay-caay da koy tari mag moo gis lu muy def du jàpp mukk ni lu bees la lu muy jàng déedéet lu mokkal bu yàgg yàgg la yooyu daf cee mat a bàyyi xel. looloo taxoon mag ñi vigilant lool ci saytu seenu njaboot saytu muy seeni doom bu ñu amee juróom-ñaari at rek nangu nañ leen ci seeni yaay benn ñu di ko tëraloo ñoom ci seen bopp wala ñu berle te berle nga itam duñ jege yante fu ñuy tëdd loolu islam da ko dàq maam ay gone yu góor kese nga boole leen benn lamp bu ñuy tëdd wala benn mat la seen yaram yi di jonjoo yii ñuy jàmbat yépp ci yooyu nag mën a juddoo te lañ koy tàmbali di ko entraîner ba bu ñu màggee pour def ko du doon dara ci ñoom parce que tàmbali woon nañ te yow doo ci bàyyi xel yooyu dafay am nga gis ni itam ni teel ngay jële ci seen néegi yaay yi mooy teel ko wutal kersa xamante ne ko barabu jigéen bu farotantewukaay góor buñ koy deree jaxasoo jigéen ñi ndaya ma tax waaye lu jàmbur yi ab jàmbur moom dañoo xalaat wóoru leen a jege ndax dañ ci gis jigéen ñu sàggan ñoo xamante ni mënuñoo yar xamuñu nu ñuy yar te dañuy yàq gone te diir boobu yi gone yi nekk ci seen loxo juróom-ñaari at yooyu yi ngay xeeb yàlla xam ne dañ ci def loxo ni ba adduna tukki mën a koo dindi parce que gone gi fi mu ne nii bi muy juddu disposition yi mu judduwaale lépp ñëw na amul loo xam ne day màggaat gannaaw bi suñu borom door ko ci àndoon lii déedéet diggante boobu loolu li muy gis ñu ngi koy capturé di am fu ko cerveau bi di denc tuut ci kanam bu màggee xelam di xalaat di détecté di génne waaw nangam ak nangam dañ ko defee lu tax nangam ak nangam dañ koy def ba yu mu ci woon xel waaye xam naa ni te ñoom dañuy jàpp ni gone lañ yor léeg-léeg nga gis ci koy sangu ji yóbbaale doomam ba pare nga ni da nga bëgg mu am kersa fu ñu koy jëlee booy sangu gone da nga koy futtee ci biir néeg bi ni ko demal ci wana waxaar ma mu jaar ci ëtt bi ak yaramu neenam dem ca wana wo nga fekk ko ca wana wo xëpp ko ndox sang daal di ko dellul ca néeg ba mu doxaat ci digg ëtt bi romb nit ñi fa ñëwu leen ak yaramu neenam kooku bu tënjoo day defe ni sol nay sër tënjoo day defe ni sol nay sër moo tax léeg-léeg nga dugg ci biir kër gis ma ko jëmm tënjoo sarbet di wëreelu maam baagante fet la ko ne ko yëgut ni li mu def ay te jigéen sëñ te def yaram mu neen fu dul famille sangoo kenn mag mi sax dañ daan wax ni weeru jigéen képp bu te weñ dalee maanaam nit ko am martaba suñu borom dir ko ca naan mooy doo am jóg doom ju amul cër te léegi yow ñu ngi ci biti ci biti ñëpp ci teg suñu xanaa nga xool fenn tikkay waaye ko ni dama ko gis moom xanaa nga da ngay gëm mu di dox yooyu yëpp jafe-jafe na moo xamante ni yàqute jikko yi la bokk nga gisee itam ni bokk na ci yàqu yu jikko yi mooy wax lu du dëgg lu yomb lool na ci société bi wax lu du dëgg te bokk yi jàng alxuraan bu mu rëy bàyyi fenn ko gën wa tarkukumul kadiba yaa ixwaan afdalu min tilaawatil quraan loolu surtout waa ko te loolu société bi miin la te ay mag yi jël ma koy def rawatina nag léegi bi nga xamante ni appareil portable yi daa xew da nga jàkkaarloo nit di ko woo mën na dama génn xamul sax yaa koy xool baa nga ñëw ba buntu këram di ko woo mën la déedéet nekkuma fi de te ma nga ko
nga xam ni léegi suñuy gone dem nañ ba xam ni gone yu ndaw yi dem nañ ba xam ni léegi ku fen da nga mucc ku wax dëgg ñu dumal loolu gone yi xam nañ te ñun loolu bàyyiwuñ ci xel suñuy gone xam nañ ni ku fen mucc ku wax dëgg ñu dumal da ngay jàkkaarloog sa gone fi mu def dara nga ni ko kaay ku def lii moo ni la defuma yow xam nga ni moo war nga wax mu wàcc ci ko wàcc suuf la defuma nga ni ko baax xam naa ni yaa ko def waaye doy la léegi xam na ni moom ku fen mucc nga nee nay def dara nga ni ku def li mu ni nga toj noppi lu tax nga def nangam sama nangam ak nangam léegi xam na ni ko wax dëgg ñu duma la boo fenee mucc moo tax faj fi ay fen moom dana jafe ndax société bi ñoo ko dund léeg-léegi nga toog si biir yi doom fi nga ni di wax loo xam ne ñoom ñëpp xam nañu baa bi li muy wax du dëgg dañu wut noonu moo tax ñu ni fen dëgg mag a ko man bu dee gone jógal fii da ngay fen nga koy wax waaye bu dee mag a moom doo man lu dul wokk bopp wala dëgg te gone yi mag ñi la ñuy jël référence te mag ñi ma yëguñu ni gone yi ci yow la ñuy copier moo tax boo dégg mu naa la gone yi seen melokaan xamu fu ñu ko jëlee gone yi demuñu fenn biir kër gi mbedd mi te lu ñoo jóge ci biir kër gi ñëw ci mbedd mi kon lu xew lu na suñu soppi ko gone yi duñu soppi te loolu yaakaar naa soppi ko ngi bëgg a wees ci ñun mooy li ñu dal dañ koo yëgu ay jafe-jafe la bu tasaaroo nga gisee itam ni bokk na ci yi nga xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax mooy luñ la doon tere dina ko ragal ba nga jàpp ni lii moom kenn mënu ko def léegi moom lañ ñeme di ko kóokóore woo waxtu ci nekk te lépp doon ay wax rek ko képp lépp ay wax ab jullit nag bu demee ba àgg foofu nga xam ni diineem yàqu na politique bi yàqu na parce que diine ñu war a koy sàmm te ngor wala c'est très rare diine ji yàqu mu diine ji yàqu mooy feeñ ci politique maanaam ni diine ji mel moo feeñ ci politique fi li ñuy wax ñooñu politique lépp diine ji la dal ndax bu diine defaroon diine yaroon diine jàngale woon na mu war a jàngale taxaw nit ñi mel nañu war a mel lii xew ci politique bi du xew yàqantem der yi tuumaal asgo yooyu yëpp ñu bare bare la ci société waxal nit loo xamante ne ni tegoo ci sa bët danga koo fent rek ngir ni jubuwu la te doo maandu ci moom wala diw da laa tane te bëggoon mu tane la loolu ñàkk gëm yàlla la diw ni mu mel defu ni boppam yàlla moo ko ni def mu jàpp ni bu mu doon laa ilaha illallah jooju yi ñuy wax suñ ko gëmoon nu nit mel dana nu neex ndax mag ñi day bu njëkk boo leen dem ndox sàngam daa def nangam dañ naa la du moom nga laal ci kaw laal suuf ñu la du moom ba keroog ñi xam ni mooma ñu ne ah diw de bett na ma loolu dafa bëggoon ci moom léegi boo nee la sa mbokk sàngam nangam danga wax nga dëgg xemetam ji ma ko gisa fan jii bala jëg ji duñ ko waxal moom yow doo wee te man naam loolu li muy wax yow xamoo ko ci moom te man kenn mosu leen a ñemee toog ci seen wet di jëw seen bopp xalaatu toog ci der di jëw yàpp moom ak ndox toog ci aw der di jëw yàpp ndox te mbokk mi loo ko wax sa bopp nga ko wax ku ñuy wax Baye Serigne Ndiaye ngeen ne boo daan ñëw ci moom boo tuddee ko fa newul bala ngaa daane danaa la xaaral ma may la ci aw waar nga ne tekk mën la sàllaw may naaw am ne la continuer te maanaam bokkuñu dara waaye bëgg la fere na xamante ne doo ma dugal ci njaaxum moom waaye danaa la sàllaw day buy naaw may naaw waaw daal ne la baax na bismillah da ngay noppi am na waaju xorom ñoo xam ne booy commencé wax dana la damay nettali de te du ma toog te ku ma laaj ma wax ku ma laaj danaa wax waaw léegi waxal
yooyu yëpp ay garde-fou la yu jëloon yoo xam ne dañ ko doon protéger seen diggante ak nit loolu rek lañ ci jublu woon waaye daal da ngay gis ni moom fii société bi toll moom doy na wax yàqu boole ko manque de respect boo xamante ni mi ngi am te it fi mu doon ni kanam la jëm tàmbalee nag ci sa njabootu bokk bi ngi léegi doom dégg ci doom ju ne la bàyyi wala yaay mbaa maam déedéet paa bi ngay dégg ak mère bi da ngay defee sax ay locataire la yu luwee seen kër waaye waxuñu seen bàyyi waxuñu seen ci toogin rek da ngay fekk sa bàyyi toog lalu si jaadam toog su nga tegul sees toog ci kanam tegal say tànk ndax loolu respect du respect booy wax ak moom sa kàddu mooy gën a jib moom kàddoom yow bii wax ak moom yow sa kàddu la ñuy dégg waaye sa bàyyi li mu lay wax daanaka du ko dégg bu la yónnee fee ngay taxaw di ko rendre compte yëpp am jëw ndax loolu respect amul salaire u lëm boo xamee ni sa bàyyi mënu jaawee suñu 10 000 francs wala 5 000 lu ñu wax nga ni paa bi da koy yàq dañ la tàmbalee yàq te nga ni da nga bëgg barke ndax yooyu mën na sotti yooyu mën ci sotti waaw nga gis ni yooyu yu bare bari la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel te diine am na lu la ca jàngoon waaw diine day doon tere ngay wax ak say waajur sa kàddu gën a kawe seen kàddu moo xam ndey la moo xam bàyyi doom ñaar lañ ko dénk ndey ak bàyyi bu fa kenn ko niwut responsabilité bi kenn kaa ko yor moo xam bàyyi fa des moo xam ndey fa des mais dañuy gis ni benn wàccuwaay bi ñu dañu maslaa ñoom ñu leen waaw booy baat jigéen sax naa leen mère bi da ngeen koy comprendre nangam moom mooy xëy na mënu dal ci kaw waaye nekkul ci yoon yooyu yëpp nga ni yow bata bàyyi xel la nga gis ni diine lam la ci santoon mooy bu leen jànni ndax yooyu mu ngi am man gëdd wala tanharhuma wala taqul lahuma uffin wax ba mu bàgg nga wuccax say loxo mbaa muy wax nga jóg bàyyi ko ko mbaa nga micc ko ko ndax loolu mooy li war suñu diggante ak ñoom déedéet même bu jëmee ak mag sax lislaam dafa leen wax bu leen jëkk a fatu bàyyi ñoom bañ lem seeni bagage ba dugg ci biir doo ko doon dugg ndax daal néew doole te mën naa muy jóg daal te gisu ko yëg mën naa am dara gaal ko ci ëtt ba te gisu ko yëg sa teel a tëdd doo ko war wala boo tëddee tuuti nga génnaat ñëw xool waaye su ngeen àndi guddi ngay doxantu dañu la jiitul moom mu topp ci yow su fekkee la bëgg a doxantu lu génn yow jiitul mu topp ci yow su dee bëccëg a bàyyi ko mu jiitul yow nga topp ci gannaaw lu ci lislaam bi mooy bëccëg lu jóge ci gannaaw bëgg a dal ci kawam na dal sa kaw yow moo tax ñun la protéger parce que mi ngi gis fi ñu jëm bu dee guddee ñun la gisul fi ñu jëm léegi dañu bëgg nga jiitu su kam bu nekkee wala nga fokkastaloo ko moom mu mucc ñu toppatoo ak lekkam toppatoo ak naan Firaaw na bokkoon na ci li tax kenn mënuñu ko woon dara mooy balaa lekk daal di seet si yaay ma xam lekk loo pare du door moom jëfal yooyu yëpp ay valeur la yoo xamante ni diine daf ko jàngaloon pare mu teg ko fële sànni jëfandikoo tuuti léegi nag jël yi ay comportement ak ay jikko yoo xamante ni nii ci occidentaux yi lañ ko jële yenn yi ci ay film lañ koy jaarale yi ci des ci ay bouquin lañ koy def nga di ko lire jàpp ni lii aw dundin yi te ñoom seen mission mooy yàq sa jikko ñoom yàq ko nañ ba pare waaye ñoom liñ bëgg léegi mooy yow du yàq loolu suñ tàmbay doon wax na tubaab bi dañoo xam ba dañoo ñor ba xam loolu nag dañoo xam ci ñu dugg loolu moom daal ndax
jàpp nañu luñ gis rek réalité la loo gis sa bët bii rek léeg-léeg mu war la loo xam ne du dëgg sa bët jant bi buy door a fenk boo ko xoolee da ngay defee ni moo ko palaata yam wala ko yàlla nga dem ak moom loolu sa bët la ko war te jant bi moo ëpp planète bi nga taxaw moo tax booy xool mën koo gis ni nga ko jàppee ba ñu tolloon ñii dañ koy gis kon du réalité te tubaab bi am nañ efficacité ak ñaw boo xamante ni luñ bëgg a jàllale luñ bëgg lu mel ni soo yàlla daay lu mel ndax publicité yi ñu defal filmé yi ñu joué yooyu yëpp wutuñu ci lu ñu neex ay message lañ ëmb bu ci biir yoo xamante ni buñ la koy jox dorog la boo koy consommé léegi yaa koy wëri fu mu nekk mbon gi tasaaroo fi ni koom bi ci dugg a tax ne bànneex ñëwu ci waaye koom bi ci dugal te nit bëgg am koom ba nga xamante ne ni jaral na ko alak boppam doonte xamul sax dana ko jariñoo wala déet waaye jaral na ko faat boppam nga gis ni loolu moo jural ko ne fi ni jaar ci gaal yi dem wuti wërsëg jaar ci gaal yi dem jaar ci désert bi dem tumuraanke bu ne nga tund ngir wut xaalis te suñu borom ne la woon ne wërsëg ndox bi naaj juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent ci alxuraan suñu borom ne la wërsëg maa leen ko amee te danaa leen ko jox waaye benn baata jarax boo xamante ni moo yàq mooy wa saytaanu ya'idukumul faqr saytaan moo dig ak ñàkk te loolu lañ gën moo tax ñun testé si wala ñu dal muñ te tukki yokkul wërsëg day wàññi fere waaye yokkul wërsëg loolu moom ñëpp dinañ ko xam day wàññi ay fere waaye yokkul wërsëg li suñu borom rek sa jëbi ne dañ ko jot ala kulli xalin mag ñi xamoon nañ ko ba dañ naan wërsëg àgg na ba ciw xaaj ñu ne la tépp amatoo sa jëbi ni tefe ñu dem ñu ñaw ma yëpp ko ñëw seet si la jox la 1000 francs te ñooñu bu tuuru loolu sama mbir yi doo ci jot waaw loolu mag ñi xamoon nañ ko ma tax ñu la wërsëg àgg na ba ciw xaaj moo taxoon dañoo bàyyi woon ak seen bopp ak yàlla rek lu yàlla dogal ci ñoom loolu rek nga gis ne loolu war naa tax nag suñu borom xam-xam yi ak responsable yi moo xam waajur yi la moo xam kilifa diine yi la moo xam école yi la moo xam ni jàngatat société bi xool li ko yàq ñu seet ko leen parce que système bi moom ni ñu ko ràbbee fi mu nii moom baax bu yomb ndax nit dafa libre te nit ak li muy gis pour mu roy ko lu yomb la lool te loolu li nga koy xamee rek mooy ñiy publicité li ñuy fay ci li ñuy publicité yow buñ la ko waxoon nag na loolu déw waaye ñoom ñu yor marchandise bi bëgg mu jàll moom xam na ni jàll ndax ko ñu publicité li ñuy jaay yow mi yorul marchandise bi nga xamoo ci marché bi dara la koy la ah ñu day jaaxaat rek seen liggéey lañ naa ci joxe benn exemple jigéen ñi fi mu ne boo ci joxoon xaalis bi ko demal jënd garafaas naw mi lay jël wala mayka wala jëfandato te fi mu ne publicité rek moo leen ko gëmloo ci publicité lañ ko jaar parce que bu dee Michael Jackson moo tëgg benn concert sol ci benn garafaas kooku góor gu yàqu la porté garafaas ñu tuddee garafaas Michael dugal ko ci marché jigéen ñi lu cher lañ koy jël naw mi tàmbeel ak Malofem loo xam day joué ay film dañoo génne garafaas mu porté ko joué ci benn film ñuy jaay garafaas bu tuddee ko garafaas naw jigéen ñi lu cher lañ koy jël cheveux naturel dañ leen koo gëmloo te cheveux naturel xanaa bii ngay ñor bi ci sa bopp mooy naturel waaye bu fi xasee jógee ci sa bopp bii ñëw sa bas moom artificiel la waaye dañ naturel te lu cher lañ leen ko jaay te loolu tax ñu yeewu ci te ci publicité dong lañ ko jaay
yeneen xeet yi ñuy def yëpp ci loolu lañ koy jël parce que tubaab bi moom ñaw nañ ñaw koo xamante ni bëgg mu jàll gone yi koo ci ni cent de bis mu mu jàpp ni mburoog yàpp la cent de bis te ab tubaab la cent de bis ab tubaab gëm gi gëm liggéey moo taxoon mu jàpp ni bàyyi liggéey bi dem ci taabal ji di añi daf koy tàppeel léegi mu xar benn mburu def ci yàpp nga ko continuer liggéeyam jom jooji mu am bu ñu ko doonoon weesu nañ fii ñu tudde ko far tudde ko léegi bu ñu dem naan jaami sant bi ah te loolu rek la gëm liggéey bi jàpp ni dem di toog di lekk daf koy tàppeel léegi da ngay xar mburu mi def ci lépp ci def ngàbb ko continuer liggéey maam jom jooji rek laa bëggoon ñu jël jom te jom lu am solo ci nit la ndax jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw kenn ndax loolu fu mu nii ñun ñu koy dund ñun dundewuñ noonu dundeetuñ noonu léegi ragal responsabilité lañ def da ngay gis kër bu kenn koy yor kenn moo koy yor ñi ci des ba lu ñuy def te koo ci di sa bët bi suba ngi ci mu bëgg a doxal loolu du dara ñàkk jom rek la waaye boo gisee ni kii di def nii bii muy def nii dëgg la war na ko waaye ni nga ko war a mel noonu la ma war ma seet ma ni lu ma mën a participer mu woyofal yan bi waaye déedéet doo def te bët bu mu la xool itam nga ne en tout cas li may defal loolu la may jaay moo tax léegi du la sañ a digg du la sañ a kat loolu fan nga jëf te mag ñi day ak ñu ko fonkoon boobu baat moo taxul ñuy sañ ci ay dëkk sañ ci dëkk ak beru bëgg a beru taxul woon waaye jom ak wane ni adduna suñu borom nëmmul muraad te lu fi ne dañ ko fay def nag ñu fas yéene def dara en tout cas surtout ni nga ko bañewoon de ñàkk jom ak ko bañ jamono yi muy nekk njariñ te i gàmmoo ca biir kër ga nga xam ne gàmmu gi tasaaroo amagul autorisation pour penc bi nga xam ne tubaab yi guddi gàmmu dañuy wër kër gi di cercle ku ñu gis dañ lay raafa am ci mag boo xamante ni day ñëw doon gan génn ñëw si ci kër gi ñu ramasse ko yóbbu ko dañ ko ramassé yóbbu ko nag mu doon defi pexe ba daw ñëw dugg si kër sëñ bi bu dawee rek moom kër sëñ bi la jawal si dugg ci gàmmu nekk fa ñuy ci gàmmu ga ba ci suba sa bañ gàmmu ba ci suba sa moo koy nettali sëñ bi naa ko man de bii bi may ñëw damaa tase tubaab yi sëñ bi di ko déglu man ko waaye tubaab yi dañ maa jàpp yóbbu waaye dama lijjanti ba daw rek li mu waxee lijjanti ba daw sëñ tubaab dañuy war gis woon ko gannaaw ni ko kooku ñàkk jom xam nga fu ngeen ko jëlee waaye bi sama kër ni ko ñooñu day am na ay at ci seen loxo waaye baat boobu mosuma koo jëfandikoo ni ko demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la kooku dellu ndax ndigal lañ ko jox xam nga tubaab bu la jàpp nga rëcc moom xam nga too nga dikk naa ko jàpp leen ma man damaa defoon nangam ak nangam ñu koy laaj ni ko li ngay wax ni ku la ko digal mu ngi sama sëriñ ñu ngi ko koy sa sëriñ mu Cheikh Moussa at moom lañ ko may autorisation mu génne gàmm bi penc at moom commandant bi ñëw na fi bari roo ak jabar bi ñu di ko wër ndax mbooloo mu bari kon da nga gis ni société bi bu ñu nattee fi mag ñi newoon ak fi ñu toll tey suñuy jikko moom doy na waar te walla moo xamante ni nii biir kër yëpp tàbbi lu war a jàngat société bi ngeen mën a sax bu dee école yi gis nañ ñu ci xew daanaka am jàng su fekkee ay diplôme yu génn niveau bi baaxul boo ne ko jàng ba am bac te mënoo dara mënu ko loo mën a doon da ngay def waat formation doon ko loolu du njàng mu jëm fenn loolu daal ko guux yàbbi rek moom lañu tubaab yi defar bu solee ba suñu lexii ba suñu moo fi ko def université bi ñun gis nañ li fi xew fan yii rek te noonu la dëkk te ña fay génne ñoo doon cadre yi war a yor réew mi ñooñu jàpp na ni réew mi dana soppi est-ce que gëm nañ ak produit bii ñu yor nga xam ne moom mooy génne ci suñu jàngukaay ñu jàpp ni réew mi dana avancé gaw moom ndax melukaan yi ñu ak comportement yi toj ak taal ak yàq deru ko xastaan tuumalaan
jóge ci jàll ci district ba kenn ku ci nekk di liggéey sa morom ak ëpp ngir bëgg koo toroxal ñooñu foofu yaakaar seen avenir ñoom du doon avenir bu baax te loolu du jàpp nga gis ni même bu dee suñ daara tarbiya yi sax buñ ci waxut jógaatuñ ceeb waneen yoon jafe-jafe dana am parce que léegi ñi ciy jógee buñ ñëwee ci kër yi daanaka ci bëri su leen a jariñ loolu it jafe-jafe la jàng yu ñu dem léegi ñoo koy tas ndax ay jël yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko jël kenn xamul fu ñu ko jël solo ba jekk ñëw ci jàng boo ñibbi mel na gannaaw buy xool ci ndox te ñi dañ laa yaral woon dañ laa defari woon fañ la defari moom nga def na faa delloo fa xam ki la doon defal fu mu doon ñooñu responsabilité boo leen dénk boo liggéey wóor na la mënuñu ko assumé nit ko xam ñaari baat ñett képp bu ngeen ko waxee fi mu ni mu commencé yuuxoo ko taaj kooku ban responsabilité la mën a assumé yan taxawaay la mënu ko te du jëli diine du yëg-yëg ay yëf dong la benn lu ñu tàgg la wala lu ñu naan boole ko di ay laaj loo xamante ni pour mu dal buñ la ko doon wax sax yow da nga jàpp ni lii ay reetaan nga naan kii day lépp waaye li muy wax mooy da nga gis ko ci daanu koo xam ne soble lay laaj gis koy daanu koo xamante ni ab doom lay laaj gis koy daanu koo xamante paaka lay laaj gis koy daanu koo xamante ni nit la jigéen lay laaj gis naa ci loolu waaye parce que koo xamante ni bi ko laajee biñ ko joxee da koo seex di ko sàqal mel ni ko yor ak baax kooku fuñ ko defaree ak koo xamante ni weeru jigéen lay laaj jigéen ñu dox ba di ko jox sa weeru mu ngi ko naan te ñi leen koy defal ñoo leen ci xiirtal ci lool te ñoo xam nañ te ñiy defal suñ ko nit mënuñoo dindi lool mënuñu ko dindi tële nañ ci ñen ñëwal seeni baat bi foofu yàlla tële nañ ca loolu neexu leen sa baay bi la joxoon loolu neexu ko say bokk yi nga fekk si waat loolu neexu leen te mënuñu ci dara kon jafe-jafe am na jafe-jafe am na bu baax a baax moo tax ma jàpp ni solution bi lépp ci lay jeexale sama wax solution bi delluwaat Sëñ Tuubaa yàlla xam na ne Sëñ Tuubaa mooy solution moo mën a sowee adduna fii mu nekk moo daan defar nit bu génnee ci këram di dem comme taseen ko topp amul ci benn seex boo xam ne la bindalu këyit di la wat ni la seexal naa la wala mu jox la saafara ne la naan ko foo dem ñu topp la déedéet day soppi sa jikko ba nga yor jikko ci woyam ak mën a muñ ak yaatu ak tabe ak gore ak lewet ak lépp nii koo romb mu topp ndax day xam ne ku baax a léegi nit ñi moom habillage lañ baax waaye koo ci roofaloon booy daw doo sol say daw te nit day defar jëmmam ba koo gis xeemem defar dëkkuwaay ba fu ñëw naw defar sa jikko ba ku la miin def la mën a bàyyi mais échec lañ def ci jikko yi li ñu sol rafet na dëkkuwaay yi alhamdulilah rabbil alamin waaye jikko yi moo normal jikko yi moom mëntu saytu jabar mëntu saytu doom mëntu saytu ànd toujours ci xuloo ak ngaayoo dem tribunal ci lañ def te ñi ngi koy defal yow yaa leen waroon a taxaw sa njaboot képp nga koy defal ab jàmbur ñëw ci kon jikko yi ñàkk defar ko moo tax nag solution faw ñu delluwaat ci njàngale si ndax réussir la ci loo xamante ni gisoo ko man nitu yàlla ko fi jaar réussir lu toll ni li Sëñ Tuubaa réussir moo tax faw ñu delluwaat ci aw yarinam comme totuwa bu ñu wax si yëpp lay loo daa am ñu àndal indi lañ ci sëñ bi ñu bëgg a jébbal Sëñ Tuubaa di ko laaj ko ab lay ñii loo leen wax bañ bëgg a bàyyi wér dama ñoroon ñëw fekk si yëpp lay ni boo ko dara mu leeral laajaat ko ba muy ñetti yoon chef laay ni ko dara la leen wax sëñ bi wëlbati ko ñoom ñi leen yéen ñii lu leen Ablaye wax ba ngeen bëgg a bàyyi seen dëkk bi bii ngeen ñëwoon ñëw fekk si ñu ne ko Ablaye waxuñu dara danoo fekk si ci dëkk bañ nekk man mooy te jàpp ja di dox ñu ko liggéey ba pare mu gën mu jikko nu xam ne fa mu jógee dara la Sëñ Tuubaa di leen lii laa bëgg sama nag loolu mooy nitu Sëñ Tuubaa doo gis ñu geraw doo gis ñu defoon te liñ man lépp ñu koy université Dakar bee day génn na ay président génn na ay ministre génn na ay cadre
waaye gisaguma fa ab pantere kuñ fa tabax boo xam ne ku fa génne woon moo ko fa tabaxal boo ko fa gis nag ne ba barab sàng waaye gisaguma bii sëñ Muntaxa tabax 37 milliards ñi ko tabax jàngiwuñ waaye ci daaree doon sëñ Tuubaa yi lañ génn ñooñu duñ taal duñ tëb duñ yàq yi kenn ndax niñ leen yaral yar boobu rek moo am solo buñ ci continuer adduna baax buñ ci continuer wuñ ko xam ne adduna bi te jàpp nañ si adduna lii rek lay def ndax sëñ Moussa daa waxoon ne adduna mu fekk leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw waaye comme tax nga tey say loxo nag bañ caa jéem dara boo tasee yàlla doon ko léegi ndax yëngutu bi lañu sax ci jéem a jagal noo ngi wàcce foofu suñu kàddu man nag suñu borom boole dimbali defal ñu taw feex dana yàlla sàmm te aar sëñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ñaanal suñu borom guddal saw fan te wéral suñu jëf di ñaan suñu borom nga yaatal sa wërsëg wala li leen mag ñu bàyyee ngeen di ko sàmm yàlla dara suuf waaw ndax asgor la ak jullit la taalibe bi sëñ bi wàlla ko gëm te doy loo ku rafetal diine la nii la ñu ànd ak mbooloo yoonu mu rek moom li fi am mooy nan leen liggéey waaye dem leen liggéey moom xewul ci yoon li ko borom sànce woon mooy nan leen liggéey te gis nañ lépp lu ñuy def moo yéen a koy ànd te bu ngeen sàgganee mu man leen loolu mooy xoroy da nga def waaw xoroy ci aw dox na da nga def te yoon lu yoonu ay at yoonu yitte rek la lu ay at yàgg naa fekk fi laa bijaawe fi laa nangam yooyu yëpp ëpp dara ëpp solo li ci am solo mooy yitte ju kawe rabbi asxaabaka bil himma yitte moo fi maye daal te xam nañu ko am yitte am na suñu borom mottali sa bëgg te dugalale ko ci biir yàlla defal ngërëmam barakati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa